xam nga sànq dama junj ni impunité wala war a teg ndaw ci yoon tegoo ko ci ndax neexal ko conséquences yi muy jur bokk na ci dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy jooy ci réew mi mooy violence bi feeñ ci ndaw ñi mais fan la jógee xam nga damay wax ni dafa am loo xam ni résultat impunité société bu mu am ak li ñuy tuddee une carence éducative et émotionnelle ñàkkuk yar gis nga yar dafa am solo mais bàyyi leen xel ci yàlla subhanahu wa taala digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais dama mës a laaj sama bopp lu tax yàlla xaar bay waaj a yónni yonent bi mu door ko waxloo mu door ko jàngaloo iqra lu tax yàlla subhanahu wa taala fexewul ba yonent bi mu juddoo ba màgg mu ne na jàng mais bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo ba ni muy waaj a wootee yàlla dafa doon insister ci éducation ci yaram xam nga éducation bokkul ak instruction ñi dañ koy jaawale am na ñoo xam ni dañoo concentrer seen doom ci instruction na am ay diplôme rek waaw moom la def naa Mariama ba moo ko xool waaw le rêve d'une ascension sociale fulgurante pousse les parents à donner plus de savoir que d'éducation à leurs enfants waaw saaba yi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñëpp a amoon xam-xam de mais ñëpp la ñu yaroo pour wax leen importance bi yar am nga xale suñ ko yarul am na waajur yu ma wax ni sëriñ bi ñu ngi yar mais des fois xale yi nga dul xam lu ñu bëgg mais société bi moo demee noonu su fukki nit di gas fukki nit di suul pënd bi mooy bari nit su jëlee doomam di yar ngeen baal maamam di yàq wala école ba di yàq wala internet bi yàq am na waajur yoo xam ne wàcc na mais dama leen di wax ni dafa bëri lu xew ci réew mi loo xam ne résultat la 2 plus 2 égale 4 résultat la 4 deful dara de 2 plus 2 ñoo booloo mu doon 4 8 moins 3 égale 5 deful dara résultat la rek 8 moo xoole ba ñu wàññi ci moom 3 8 divisé par 2 égale 4 deful dara résultat rek la 8 moo xoole ba ñu xaaj ko 3 fois 3 9 résultat la deful dara waaw 3 ak 3 ñoo jaxasoo a plus b facteur de a moins b égale a au carré moins b au carré defe naa a au carré moins b au carré defuñu dara ñële la pour wax leen ni bëri na lu xew ci société bi résultat wu addition la wala résultat wu soustraction la wala résultat wu multiplication la wala résultat wu division la wala résultat wu factorisation damay wax ni xale démb regard bi mu amoon ci société bokkul ak xale tey regard bi mu am ci société ndax xale démb lu mu musaan xam rek ay waajuram ñoo ko koy xamal ak amaana école wala daara ba muy jàng waaye léegi xale tey dina xam loo xam ni sax waajuram xamalu ko école am xamalu ko moo koy xamal boppam ndax télé bi ak internet waaw contexte socio-économique beeg yooyu yëpp dafa changé moo tax may wax ni tabaarkalla yow mag mi joteeg police moo xam ci nawetaan bi la moo xam ci dëkk bi la nga génn ni da ngay jàkkaarloog police da ngay jàmmaarloog ñoom nga jiital say xale yoo xam ne xamuñu sax li xew ku nekk nga jox ko xeer yow looy jàngal xale bi su màggee moom it day defe ne moom homme de tenue moom lu mu la mën a wax loolu ak moom gis nga kilifa am na loo xam ne soo koy rek génnee ci xale yi ndax yaa ngi leen di jàngal wax naa itam ni xale soo koy yar soo ko bëggee corriger yuuxu ko soo ko bëggee corriger dóor soo ko bëggee corriger saaga
moom xale boobu day dem ba defe ni société bi loo bëgg régler rek ci violence nga koy régler. xale boo xam ne dañ koy yuuxu rek lu mu def ñu yuuxu ko day dem sax ba moom dootul am confiance ci boppam ndax day ragal dootul bëgg jël benn décision. li ma bëgg wax rek mooy nañu bàyyi xel ñun kilifa yi li ñuy wax ci suñu kër yi ak li ñuy def. nañu bàyyi xel ci li ñuy waxante ci internet ndax léegi xale yi ku ci am 100 francs sax di nga xam li xew ci internet. moo tax may junj ni bëri na lu xew ci réew mi ay ndaw di ko def dañu ko copier ci ay mag. mais nag dul doon lay ci xale bi am intention wu même su gisul ku ko wax déet mu wax boppam déet. loolu moo am solo ndax yàlla kat ni ngay defee lu baax ni ngay defee yiw mu lay fay. sooy def safaanit yàlla fa mu toog di la xool ngay def safaan noonu la koy bindal. kon impolitesse amul njëriñ moo xam dañ la yar wala ñu bañ la yar ni soo màggee xam lu baax xam safaan ba da ngay topp yoon bu baax ndax déegi kat dina yóbbu mag dina yóbbu ndaw.